voilà sama kay bonjour dal leen ak jàmm seen like mobile votre chaîne de technologie wala tey ñu indi leen beneen astuce bu jëmaat ci wàllum téléphone ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu dellusiwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. voilà sama kay bonjour dal leen ak jàmm seen like mobile votre chaîne de technologie wala tey ñu indi leen beneen astuce bu jëmaat ci wàllum téléphone ak si WhatsApp voilà. ñu lay ñaan la ginnaaw loolu nga bës bouton abonné bi aimé vidéo partagé ko ngir ñu gën a mën a yokk liggéey bi di indi astuce li jëm si wàllum téléphone ak technologique tey ñu indi leen benn astuce boo xam ne bari nañ ñu ko doon laaj ñu ne woon dinañ si def vidéo fii ak fan yi voilà astuce mooy lan mu ne tey astuce bi la indi leen mooy naka ngay def ba nga xam ne wifi bi nga xam ne moom ngay connecté nga mën a xam code bi sans ñu wax la ko mën nga dem benn kër léegi ñu tijjal seen code wifi bi yow nga ànd ak sa benn xarit nga bëgg koo tijjil exemple lay joxe nga bëgg ko tijjil waaye même dugal nañ la ko mais yow xamoo code bi léegi yow boo xamee code bi nga bëgg ko tijjil moom it mu connecté si yow nan ngay def yow maam xamoo code bi nga bëgg ko tijjil moom mu connecté nan ngay def léegi ba xam code bi te yow dañ la ko tijjiloon rek mais waxuñu la ko léegi nag mën ngaa xam code bi nag sans ñu wax la ko voilà gars yi bul fàttewaat bés bouton abonné bi aimé vidéo bi partagé ko léegi pour ñu def ko nag c'est très simple voilà léegi ñun bu ñu xoolee. voilà léegi wifi mooy signal suñu téléphone léegi bu ñu xoolee wifi bi nga xam ne wifi bi si kaw léppay baax moom la ñu connecté instant bi voilà léegi wifi léppay baax bi moom la ñu bëgg a xam code bi nag te sans ñu wax ñu ko léegi pour ñu xam ko c'est très simple voilà boo duggee paramètre bu la neexee mën nga koo jaaree paramètre voilà réseau et internet. Wi-Fi voilà moo indi la ko directement même bu la neexee mën nga ko jaaree boo wàccee sa rideau bi si kaw nga cliquer directement moo indi la Wi-Fi c'est la même chose voilà léegi léppay baax bi moom lañ bëgg a xam code bi léegi ñun naka lañ def ba xam code bi sans ñu wax ñu ko voilà léegi mun xoolee à droite si côté bi voilà gis nañ fi benn flèche bu def benn carré voilà léegi dañ koy cliquer voilà. léegi bu ñu ko cliquer automatiquement dañu indil benn carte pour ñu scanner léegi ñun tey fii soxlawuñ ko pour utiliser scanner bi mais dañ ko soxla juste pour mën a xam code bi léegi nan ngay def mooy parfois nag da ngay dem wifi yoo xam ne dañ koy masquer doo ko mën a connecté doo ko mën a maam photo scanner ko ba mu dem voilà léegi ñun tey dañoo soxla xam code bi naka lay def mooy carte bi nga xam ne carte scanner bi léegi dañ koy capturer écran voilà léegi ñu capture ko écran bi voilà les capture d'écran muy léegi ñu cliquer capture d'écran automatiquement capture non léegi dañ koy modifier directement voilà ñu photo ñu tijji seen photo bi voilà léegi photo bi nga xam ne carte bi nga xam ne dañ ko scanner woon muy ni léegi dañ koy orienté defar ko boo xam ne taille bi nga xam ne moom lañ soxla ñu jox ñu ko léegi dañuy bës modifier léegi ñu bësaat réunion voilà léegi nan lañ def mooy dañ koy réunion boo xam ne ba mu jox ñu li nga xam ne moom lañ soxla voilà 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 léegi réunion nañ ko ba pare léegi ñu enregistré voilà léegi dañ ko enregistré ba pare si réunion bi léegi dañ koy enregistré waat pour mën a dugg suñ photo galerie bi ñu enregistré waat ko automatiquement léegi carte bi ma ngi suñ duggee suñ galerie bi dañ ko fekk léegi dañuy génn directement voilà léegi génn nañ léegi soxlaatuñ dem di scanner waat wala ñuy soxlawaat carte bi léegi lan lañuy def mooy comme que photo nañu suñ scanner ba pare léegi dañuy xool Google Chrome si suñu téléphone ñu wër ko fa pour mën a xam code wifi bi voilà léegi ñu wër Google Chrome voilà léegi Google Chrome muy nii léegi ñu cliquer Google Chrome ñu attend voilà léegi voilà ñu ngi jégul voilà léegi bu suñu Google Chrome bu tijjee ko dañuy dem si barre de recherche bi si kaw ñu tàppe ko léegi bu ñu ko tàppee la leen fi def mooy lii may nga xam ne moom laa waaj def léegi moom nga koy tàppee
parfois da nga am téléphone yoo xam ne da ngay commencé mu indi la ko mu détecté la ko indi la ko mais loolu ça n'existe pas léegi bu la ko détecté fexelewu li nga xam ne moom lañ bind lépp nga defaat ko nga répété waat ko même encore voilà léegi lan lañuy def mooy day bind z x voilà ñu mu xoolee détecté ne dañu ko détecté léegi ñun soxlawuñ ko soxlawuñ détecté bi léegi dañ ko bëgg a def suñu propre boo xam ne ñoo ko bindee suñu loolu léegi ñu bind i bës n ñu bës z point o r g voilà léegi bu ñu duggee suñu Google Chrome lii la ñuy tàppee muy zing.org mooy site bi nga xam ne moo ñu mën a permettre pour ñu xam code wifi bi voilà léegi tàppee nañ ko pare léegi dañ koy cliquer voilà léegi ñu cliquer voilà léegi bu ñu cliquer automatiquement fii la ñuy dugal voilà léegi ñun bu ñu xoolee gis nañu choisir un fichier voilà léegi bala ñoo dem fenn léegi lan lay xool mooy photo bi nga xam ne dañ ko capturé woon léegi choisir un fichier bi moom leen ciy collé voilà léegi dañuy cliquer choisir un fichier voilà télécharge voilà léegi photo bi nga xam ne moom leen capturé woon mu ngi nii léegi dañ koy cliquer automatiquement voilà léegi bu ñu ko cliquer automatiquement photo bi nga xam ne dañ ko scanner woon dugg na si choisi bi voilà léegi lan lañuy def mooy turu wifi bi moom lañu bind si kaw boo ko fàttee wala nga juum leen si bindee du dem voilà léegi ñun ban lañ si bëgg a dugal muy léppay baax bi comme que dañ see duggoon moo tax dañu koy détecter automatiquement voilà léegi dañ cliquer mais boo fa duggee rek fi mu leen bindal C6E1 image léegi foofu noonu si ngay def turu voilà si ngay def tur bi maam C6E1 image moom moo lay permettre nga def choisir un fichier def turu non wifi bi voilà léegi bu ñu defee lépp baax ba pare léegi fan lay xool mooy ba xam dinañ fi gis fu ñu bindal enregistré parfois da lay bindal enregistré parfois mu bindal sauvegarde parfois mu bindal envoyé mais lépp c'est la même chose voilà léegi def nañ turu wifi ba pare choisir nañ photo bi nga xam ne capturé nañ ko voilà si suñu scanner voilà léegi dañuy xool bu ñu duggee andi nañu deux envoyés léegi première bi mooy envoyé léppay baax bi deuxième bi mooy envoyé fichier bi léegi bu ñu ëppal importance mooy deuxième bi voilà parce que deuxième bi si la ñu mën a détecter mooy code bi voilà léegi dañuy cliquer automatiquement envoyé deuxième bi voilà la ñu cliquer ñoo xaal mu recharge automatiquement bu ñu duggee ba mu xoolee bind na la décodage régie maanaam li nga doon wër maanaam code bi nga xam ne yaa ngi ko doon détecté pour ñu détecter leen ko léegi ñëw na voilà léegi bu ñu xoolee fii dafa na la wifi 2.T2.WPA voilà virgule S 2. léppay baax voilà léegi bu ñu xoolee defal nañu point léppay baax defal nañu tur wifi bi voilà léegi si côté bi nag bu ñu xoolee P bi si côté defal nañu fi maanaam code wifi bi voilà parce que lox duñ ko wax mooy maanaam amuñu droit wax ko moo tax waxuñu code wifi bi voilà léegi bu ñu xoolee lépp baax ma ngi nii mais si côté bi bu ñu xoolee dina fi détecter lan mooy code wifi bi voilà sama gars yi loolu la ñu indi loon di lay ñaan bu fàtte bés bouton abonné bi aimé vidéo partagé ko te ñu wax ban astuce lañ bëgg ñëwaat si incha allah di leen si ñëw voilà sama gars yi jaa ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.